la séance d'écoute de l'album Melo Bouné de l'artiste Talla Diazaka. jukkal leen du doy fu ñu toll leen di remercier seen présence et tout ñi fi teew ñëpp di remercier suñu grand yi fi teew yëpp di remercier suñu frères yi fi teew yëpp son bi mi ngi tudd Ka topp Ka donc toujours rek album moom di nga def ay morceaux yoo xam te ne day yeete mais am na album yoo xamante ni c'est troubler son eau pour la faire paraître profonde maanaam parfois il faut ngay laal tendance dafa bokk ci li nga xamante ne day doxal artiste surtout maag Sénégal tendance la ñu gëm parce que pratiquement boo xoolee musique bi léegi TikTok yàq na ko léegi kuy def son TikTok ngay miser bu doxul TikTok mooy yow doxo te di nga gis son bu cartonné TikTok di toj TikTok boo demee YouTube du am vue yu bëri nga gis son buy toj YouTube am vue yu bëri nga dem TikTok du am ay challenge donc malheureusement suñu public 70% yëpp xamuñu musique xamuñu mix xamuñu master ñoom na neex la xam donc parfois booy génne projet yu mel nii il faut que nga sol yëre sénégalais boobu noonu def loo xamante ni moo tolloog fi ñu nekk ak li ñu bëgg moo tax Moussa Ka bi afro bongo la benn style bu ma créé woon depuis 2019 2020 commencé woon ko ak waa Zbest Family donc tuddee ko afro bongo beat afro lay nekk afro pop samplé ko ak ay bongo donc def ci li nga xamante ni mooy mbalax donc tuddee ko afro bongo bii nag si afro bongo yi dafa particulier parce que dama ci def drill benn style musique urbaine la bu xew bu rappeurs yi di def donc moom laa ko def samplé ko ak ay bongo parce que Talla jeune la te jeunes yi lay woyal te pratiquement style drill yi dafa nekk style boo xam te ne jeunes yi dañ ko bëgg donc thème bi tamit ñu élaboré si jéegu téléphone maanaam tey xale jigéen ñi sëy si kër yi sax boo xoolee lépp téléphone la bu ñuy ndugg sax léegi dañuy toog fi ñu toog commandé ñu indi leen loolu lay wax dem na ba day topp kaa yi di topp laay fi ñu Maam Ndiaye sa boo keneen ak keneen ba roséem dafa mujjee xam ba mu am cee problème ak jëkkëram donc c'est un son boo xamante ne dañ ko scénarisé bindee ko son boo xamante ni idée par montage nga xamante tey bu ñu tourné clip bi ngay gis image par image di mën a comprendre donc jëkkëram jote seeg moom parce que topp na ay live di tapoter la gën a tal ko toppatoo jëkkëram donc bu jugee si live Maam Ndiaye sa moo dina dem si Adamo dugg ainsi de suite ñiy live ñëpp donc am na si biir deuxième partie bi ñu jël koo xamante ni vulgarisateur la patron monté loo ko ni ko benn pënu nga may wekkil mu nekk fa topp si live yi ba patron fekk ko fi indil ko problème am koo xamante ni CV bu riche la joxe ñu def ko patron de tout ñu def ko mu nekk njiit si entreprise bi mais saa yu duggee bureau am topp live yi ba ñu mujj ko dàq donc c'est pratiquement une chose boo xamante ni fépp la kër sax boo fa duggee da ngay gis ñëpp buñ toogee waxtaan amatul ñëpp a ngi seen téléphone donc loolu lañu illustré mu nekk tendance ñu def ko musique un peu de comédie musicale mu am fun ba pare am musique ba pare am yeete parce que ci biir mi ngi ciy wax naan téléphone du pour lore mais am na njëriñ lool mais du pour lore parce que tey jii nii bu ñu nee téléphone baaxul wala internet baaxul man du ma si ànd ki ko yor moo baaxul wala mu baax parce que boo nekkee ku baax boo yoree téléphone lu baax nga ciy def boo nekkee lu bon ku bon boo yoree téléphone lu bon da nga ci xalaat kon bu ñu nee xaalis baaxul man ànduma ci loolu ki yor xaalis moo baaxul mais ku yor xaalis baax yaa ngi def lu baax boo nekkee ku bon yaa ngi def ku bon donc son bi c'est en manière générale tendance la ça parle de TikTok digital internet musique phone jeune voilà nice. Donc je pense que vous comprenez pourquoi au début de mes propos ma ne l'architecte de la musique sénégalaise ndax tey jii bu ñu ñëwee ci le producteur c'est-à-dire que c'est un beatmaker mais il va au-delà de ça. musique moom dafa nekk lu complexe quoi ay chef d'œuvre la chef d'œuvre moom ku ko wax xam ne artiste moo koy def donc du way rek ne suffit pas l'écriture dafa am lu ñu tuddee esthétique côté maanaam forme ak fond forme mooy musique bi li ngay dégg liy neex baatu artiste bi les harmonies ça on peut l'appeler forme bi léegi fond bi nag mooy la signification les paroles lyrics yi sens bi direction artistique bi daf ci am solo donc hôpitalu Iñaan mooy li ñuy dund rek maanaam dañuy faral di dégg ci société bi nit dafa soxor loolu feebar la ci nit quoi parce que tey nit ku soxor feebar la parce que jikko ak borom pax luy nekk ci yow la yàlla moo la koy bindee nag toolo ko waaw doo nangu dogal tey nit am dara te loolu dafa bëri suñu réew mi soxorante iñaanante moo tax ci biir son bi ma bindee ko noo xamante ni avec l'artiste dama créer benn hôpital tuddee ko hôpitalu Iñaan
hôpitalu Iñaan yàlla na wér ak jàmm maanaam borom xol bu bon ku feebar la foo ko fekk day soxor teg ci du nangu ku dul apprécier demal faju ji hôpitalu Iñaan yàlla na wér ak jàmm ba tey maa ngi si image parce que dañu toll si jamono boo xamante ne dañuy seetaan di déglu boo xoolee pratiquement kër yëpp ay YouTube lañu am donc tey jii nii bu ñuy déglu album wala ñu déglu son dañuy seetaan dañuy bëgg di gis image buy daw wala vidéo di ko dégluwaale mais teg benn photo rek di ko déglu amatul sens moo tax sous forme nigériens yi créé des visualiseurs maanaam ñu tuddee visualiseur même boo deful clip officiel nga def benn vidéo boo xam te ne sax sur place la nga def ko en portrait dugal ko avec le son ñuy toog seen kër di taal YouTube bi di mën a am image bu ñuy gis parce que tey musique dañ koy seetaan nekkatul di ko déglu donc comme dañuy seetaan musique man damay bëgg sama musique su may bind booy déglu ngay gis image yi si sa xel même boo gisul vidéo donc maa ngi ciy wax benn waa ji soxor soo xamante ni dafa feebar ba ñu yóbbu ko hospitalisé ko si hôpital Iñaan jox ko ay garab muñ ay garab nangu dogal garab yi noonu la tudd yooyu lañ koy prescriral médecin bi jox ko mu naan après pour mu mën a nangu xam nga donc sur ce après koy perfusionné perfusion yi ñu koy jox garab yi muñal la lay tudd ay nangu affaire yooyu noonu donc nan ngay fajee ku soxor mooy sol ba mu naaj romb ko xol bi toj gars yi ni boum te explosé donc affaire bu fën xam nga te musique dafa laaj loolu en fait waaw deuxième son bi nag moom style la boo xamante ne mu ngi ci def featuring ak Magay Seck di doomu dëkkam di grand am tette ko ci musique et tout ñu koy saluer de passage mu yombal affaire bi trop donc Asma liggéey son bu nice la donc son bu am ambiance gars yi leen wax nii albumu Talla dafa évoluer yéen ñiy déglu nii xam ngeen ni li ngeen daan dégg nii ak lii bokkul Talla il a beaucoup travaillé te je vais dire au Sénégalais benn affaire xëy na yàlla moo def mu teel a fël te xëy na ñoragul woon nga jugé ko autrement mais entre temps li mu gëm bëgg ko dafa liggéey il a bien travaillé il a resté des mois et des mois pendant maintenant une année di liggéey bi xamalan la boo leen xoolee fi muy woyee baat bu nice la am baat bu am harmonie la am xam na fi muy teg ay woyam nekkatul di yuuxu nu ko neexee nekkatul di yuuxu di faussé te je vous le jure di nga déglu album ba mu jeex da la gis fenn fu mu wàccee bit wala fu mu faussé te loolu mooy l'essentiel dans la musique il a beaucoup évolué man mii sax di wax ak yéen daf évolution man daf ma bett carrément parce que da ngay xam ni kii dafa évoluer dafa liggéey morceau yëpp bu si nekk mën a tukkal àdduna donc na si gars yi jàpp dañu déglu ko dañu déglu morceau yi danañ xam li may wax bu baax a baax waxuma pour jaay waxuma pour dara donc su doon leneen lu ñàkk fayda wala lu dul jaay wala lu amul sens du ma toog fii donte maa liggéey morceau yi mais moom ci boppam dafa évoluer beneen Talla la si style boo xoolee style Talla ak yi mu daan sol boo xul benn artiste bu ko style instant yi nii ci côté musique li mu évoluer ci musique ci côté son ci côté écriture ci côté vocal kenn gisu ko ba pare am na ay ndaanaan yu ne si ginnaawam di ko jàppale mi ngi def ay soirée yoo xamante ni le 5 mi ngi war a def Baaramundi mi ngi war a def événement bu mag bi Tëngéej donc tey jii nii artiste la boo xamante ni évolué na am na ñu ne si ginnaawam am na ñu ko gëm au niveau international def na ay featuring mi ngi ci biir album bi son yooyu dinañ ci agsi donc gars yi nañ dégloo xel dégluwaat xoolaat jàngaat xoolaat Talla bu baax bu njëkk ba ak Talla léegi parce que évolution day am ci musique ñun ñëpp ay évoluer comme yéen ni ngeen di évoluer yéen ñëpp léegi bu njëkk ay caméra yi ngeen daan gàddu évolution am na ba léegi seen téléphone ngeen di yor te balaa ngeen di jóge fii dugal ko donc évolution noonu la àdduna di doxee waykat tamit buy liggéey noonu lay avancé donc di ko remercier di leen remercier waat bu baax comment ngeen jënd musique bi jënd son bi ngeen xam ne ay son yu naas ñoo si nekk parce que comme ni ko gars yi waxee léegi nekkul loo xam dañ koy wax parce que suñu artiste la moo tax ñu koy wax bu doon loolu duñ fi toog parce que ay magum jëm lañ ku si nekk am na lu ngay def best mii ñëpp xam nañu temps bi du mel ci moom boo jëlee benn 5 minutes ci moom mu ñëw toog conférence de presse rek loolu c'est quelque chose de grandiose te bu doon lu ñu yëfu caaxaan na du ko def c'est un gars bi nga xamante ni man personnellement dama koy remercier devant les caméras parce que am na ay lu bëree bëri depuis bi Talla commencé sa carrière musicale 2019 2020 ba léegi bi mu jàppee bàyyiwul te du benn somme boo xamante ni bu significatif la bu ko jar bu jël ñu teg ko ci loxoom da koy def Talla rek tax parce que Talla c'est son frère da koy jàppale pour mu dem ci kanam di ñaan yàlla gën ko taxawu moom le producteur du peuple Zbest moom suma xarit suma waay la di remercier tamit tous les sponsors yi nga xamante tous les sponsors du moins autant pour moi yi nga xamante ni jàpp nañ ci album bi ku ci mel ni comme ni ñu ko limee sànq Eric Favre Youssou Diatta ñooñu suñuy frère lañu Lutte TV ñu ngi fi waa Moi Service aussi
et DK Tuning ñëpp a ngi fii ñu leen di remercier bu baax a baax di remercier tamit une personne bi nga xamante ni c'est une personne spéciale pour maanaam l'équipe de Talla Diazaka hormis artiste bi moom muy Ben Transit l'international malien nga xamante ni sunu frère la sunu papa la mu ngi jàppale artistes yu bëree bëri di ko ñaan tamit moom mu gën ci teg loxo incha allah di remercier waat encore une fois la presse di leen wax tamit public bi nañ dem déglu album bi déglu ko ñu jugé seen bopp le meilleur reste à venir ñu teg lépp nag ci loxo sunu borom subhanahu wa taala rabbi samawati wal ardi di leen gërëm di leen santaat bu baax a baax a baax. incha allah waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu presse bi fi nekk yëpp bala maa tontu ci question bi yéen moom mën naa ni ñun ak yéen mu ngi mel ni téyeer ak kuy def ngénte ndax kuy ngénte moom mënoo fexe ba doo jaar ci téyeer bi di nuyu waa Tëngéej bi nga xam ni fa laa juddoo fa laa yaroo fa laa màggee di nuyu toute ma famille sama yaay sama papa di nuyu The Best Production di nuyu sama ménagère muy Goudiaby et tout mon staff bi nga xam ni jàpp nañ ci projet bi réussir di nuyu aussi ñett nit yi gën a spécial ci man jàpp lool ci projet bi ku ci mel ni Ben Transit je veux dire que ni moom c'est ma deuxième famille c'est un Malien mais man rek la bëgg te loolu ñëpp xam nañ ko maa ngi koy nuyu di kontaan ci moom di nuyu Cheikh Sam Diagne Baye Flamez nga xam ni Baye Talla Diazaka Baye Flamez bi mu jàppee ba tey bàyyiwul moom nag mooy Serigne The Best Production chérie Mariette aussi di nuyu it une personne très spéciale muy Bala Diabaté ak Cheikh Nia Guitare yi nga xam ni bokk nañu ci projet bi ba projet bi mën a antu ba jaar yoon waaw sa première question mi ngi nekk car national man dama nekk ndaw ni ko sa bés waxee sànq bi may dugg ci musique mën naa ni nangu naa ko j'ai fait beaucoup d'erreurs moi j'ai fait beaucoup d'erreurs parce que xam nga nit mën nga bañ a comprendre lu bari mais après ba ci biir nga comprendre loolu moom yàlla moom moo koy dogal quoi et aussi risques yi ma jël ci suma carrière ba agsi fii nii yombul ku koy jël di réussir mooy que maa ngi commencé sama carrière en 2020 dama ñëw ak album ma tuddee album bi Diazaka lisez le Diazaka que vous lisez parce que y a deux Diazaka y a Mame Gor Diazaka y a Talla Diazaka mais Talla c'est le fils de Mame Gor Diazaka li may wax rek yàlla mënoon na ma def doomu Sëñ Tuubaa ma nekk Tuubaa toog di encaissé addiya yàlla moo koy dogal mais yàlla doomu Mame Gor la ma def je suis fier d'être son fils et même su ma deewoon ba ñëwaat yàlla ne ma koo bëgg mu doon sa baay Mame Gor laa koy waxaat ndax ci jom gi ci fulla gi ci nangoo liggéey gi liy def Talla nag Talla moo koy liggéey ba yegg fi mu war a yegg donc album bi mu génnee ma teg la ñaari yoon Sorano nekk benn salle mythique boo xam ne nii suñ papa Thione Seck papa Youssou Ndour ñëpp fa lañ démarré seen carrière def ko 2 fois guichet fermé te boobu ba tey comprendre ma mais nag bi mu jotee ma toog gën a gëstuwaat carrière bi xam ne artiste buy def carrière ak artiste buy def buzz du benn da ngay dem nga jàngi musique da ngay dem nga gëstu da ngay dem nga côtoyer les personnes yi nga xam ne ñoom seen life yëpp ci musique la nekk pour nga mën a am expérience pour mën a bégal aussi soppa yi ak mélomanes yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi donc pour cas national je pense que ni loolu The Best Production la parce que man mën naa ni am na lu bari lu ma jàngaat ci musique The Best bokk na si ñi ma ko jàngal xam nga mooy xam fa ngay woyee xam fa nga ko war a woyee ak li nga xam ni moom moo xew tendance la boo xam ni instant bi kër goo dugg même yow ma posé question bi xam nga ni am nga rek bu jigéen wala jabar boo xam ni à l'heure actuelle bi ñuy def conférence de presse moom mi ngi ci kaa yi bu nekkul ci Ami Collé Dieng ma nga ca Mame Ndiaye Savon bu nekkul ci Mame Ndiaye Savon mi ngi joxe ay lumière donc c'est ça donc loolu la quoi donc pour aussi le choix de Tarba ci morceau Diazaka benn morceau la boo xam ni moom moo taal sam papa laa mën a wax sam papa dafa bëgg Tarba moom dafay wax ni Tarba mooy doomam parce que ñoom ñaar ñoo nduroo même profil gisoo Tarba c'est un incompris sama xarit la maa ngi kontaan ci moom di ko remercier mu nekk sama jumeau amul dara loo xam ni dama koy def te duñ ci gis Tarba Mbaye donc li tax ma def ko mooy Tarba sama doom papa la te sama papa da ko sentir lool
c'est pour cela que ma defal ko surprise sama papa mu kontaan ci loolu moo tax ma def Rembemba Diazaka Fayatal ba Mbaye yes. dañuy kontaan ci yéene bi nga am ci moom Talla pour artiste de manière générale sax laay wax boo xamante ni fii kenn niilul fii ku ne am na loo mën c'est que comprendre la ñu rawantee ba ci woykat yi nekk tendance tey xew dañoo gën a comprendre ñi ci suuf la gën leen a xam yoon bi te yoon bi fenn rek la mooy nekk ci gëm sa bopp ba pare jéem a xam nooy comprendre yi ak lenn aussi gëm sa bopp ak fit parce que musique ku koy def ragal du ko def musique art sax laay wax ragal du ko def kuy am arrière pensée di am lu muy dute wala am lu muy xalaat du ko def art gëm sa bopp moo koy def leneen du ko def tey jii boo gëmul sa bopp amoo fit munoo ko def tey Talla dafa dëgëroon bopp nag parce que dama ko daan wax daaw ma dégg man ko Talla looy jàpp ay soirée Talla looy jàpp lii mun ma non ñii tëggee léegi sama ginnaaw man ko Talla concentré wul si studio nga am it concentré wul nga def ay son nga am ay it nii moo waxee moom mu dëgër boobu xam rek boobu folie de jeunesse ak folie de gis naa samay moroom génne il faut que ma génne il faut ma def sama moroom tëgg na il faut ma tëgg loolu artiste yëpp a koy am nit de manière générale sax loolu c'est inné réflexion innée la sur une personne donc tey bu may liggéey ak moom muy commencer comprendre yomb na yombul parce que yomb na mooy parfois day am son boo xamante ne day ñëw studio ma ne ko Talla wayal lii yow laa ko fi bindal Talla ni ma noo man gisuma lii ma jël ko jox ko beneen artiste bi way ko Sénégal gi yëpp di ko TikTok bari na fi ay son yoo xamante ne ñu ngi koy TikTok Sénégal gi yëpp moom laa ko jox ni ko kaay way ko Talla ni ma non man gisuma lii de ma ne ko wayal lii parce que ñun ay commerçant la ñoo fet man commerçant laa man yow miy téye caméra bi nii rek boo namoon sa baat dugg sama studio ma def la waykat xool sa profil lu mu mën a jaay xool sa cible ban âge ba ban âge la fan laa la mën a jaayee classique wala tendance xool lan nga war a mën a way lan moo actuel ban public ñoo la war a déglu ban musique nga war a def ban parole nga ci war a teg soo paree la war a sol génn dañ la war a nopp wala waruñu la nopp dañ la war a xool yërëm la wala waruñu la yërëm loolu lépp day jaay produit nga comme nga jël benn produit bonbon wala nga jël benn jus ni da nga koy jaay booy publicité ni nga koy jaayee noonu ngay jaay artiste donc te boo koy jaay il faut nga xool cible dafa am solo donc moom bi mu demee ba comprendre cible am comprendre ni moom fii la war a jaayee après dafa yomb c'est un bon interprète moom boo bindee way moom ak Sidi Diop c'est des bons interprètes tey boo bindee way nii man damay bind ay way ñu way ko ba pare ñoom ñu ñëw ma jaay leen ko noonu laa koy defee Sidi noonu laa koy defee waale ak ñëpp Tarba ak ñëpp damay bind son bi defar musique bi pare ne la kaay ma jaay la son bi nga déglu mais moom su koy reprendre du am problème du metti parce que comprendre na c'est un bon interprète bokk na si studio yi gën a neex enregistré dafa comprendre quoi macha allah. waaw man li ma ci yokk rek mooy Omar maa ngi lay nuyu di la remercier yow nga yàgg nekk suma xarit di ma jàppale depuis sama début carrière yëpp bon maa ngi nuyu nag kër gi ñu nekk muy jëngal di nuyu Malick Ndoye bi nga xam ne moo ñu yombal mbir mi borom jëngal borom au Aziz donc je pense que ni man dama gëm ni musique du course de vitesse course de fond la ba pare tamit lu ñëwagul rek xam nga dafa jotagul quoi donc je pense que ni tey bu jotee rek lépp dafay yomb donc c'est ça gis naa yéene bi gis naa taxawu bi mais bu soobee yàlla man maa la ko wax de musique Sénégal man maa la ko wax wallaahi su ma nekkul pay xam naa dama nekk de tôt ou tard incha allah bu soobee yàlla ndax maa ngi liggéey gëm naa sama bopp te xam naa ne amul sama benn morom bu nekk ci showbiz Sénégal bu ma nangoo finance ci sama musique bu ma nangoo gëstu ci sama musique jamono ji loolu Omar bu maa la koy dénk en tant que petit frère et grand frère musique Sénégal d'ici 1 ou 2 ans si côté productif bu ma nekkul 1 du ma nekk 2 incha allah bu soobee yàlla. bàyyi Mati ak Mariam kontaan naa ci ñëpp mais bon man kii de kër ma amoon maa ngi ko am à travers les animateurs yu nekk Sénégal gis nga ñun ay artistes lañ di musique
tey animateur man dama jàpp ni warul nekk juge et partie animateur dafa war a nekk nit koo xam ni artiste bu génnee wayam surtout maag mu liggéey benn way boo xam ni da ko liggéey pendant 1 an 6 mois da nga ko war a jël décortiquer ko ba fansam bi nekk Tamba wala Thiès wala Louga te mënul jotee artiste bi mu jotee produit artiste bi mais man je le redis parce que Tarba wax na ko ci conférence presse dañoo complexé parce que mënuma comprendre animateur ñun owuñu leen téléphone pour ñaan leen xaalis ñenn ñi quoi pas ñëpp. tey ku ci mel ni suñu papa di jéem su référence la da nga koy woo 22h téléphone mu décroché la ku ci mel ni Pape Cheikh Diallo référence la da nga koy woo 22h mu yëkkati téléphone am mais la nouvelle génération nañu xam ne ñun ak ñoom ñoo tolloo comprendre nga. owuñu leen téléphone pour ñaan leen xaalis owuñu leen téléphone pour ndax ñoom ay star lañ ñun ñooy musique ñoom ñu mën ko teg quoi est-ce que tu me comprends donc buñ leen di oo pour ñu jàllale suñu communication la te loolu lañ leen di fayee je pense que ci médias yi quoi donc kër de kër boobu laa amoon animateurs yi ñu comprendre. si dañuy liggéey pour jàllale seen produit à travers le pays parce que ñun dañuy exporter la musique sénégalaise à travers le monde arrêtez d'être complexé ngeen ñëw ngeen jàppale seen i doom yi réew voilà c'est ça cri de cœur boobu laa amoon à part ça maa ngi kontaan ci ñëpp bu fekkee ni juum naa maa ngi jégalu bu baax a baax bu fekkee ni nag wax naa tamit doo xam ni jar na yoon maa ngi xam ni yàlla la di gërëm Sapé de Paris bi nga xam ni c'est un Malien c'est un doyen voilà le milliardaire Sapé de Paris il est là avec nous kontaan naa ci samay staff kontaan naa ci sama famille kontaan naa ci ñëpp album melo bu ne mélodie bu ne melokaan bu ne xam nga melo aar mi ngi seen loxo dénk naa leen ko jaajëfati. exemple The Best mu indiwaat bi nag bon xam naa taala nekkul nit ku naqaree nekkal tu vois et puis comme li Best wax léegi évolution am na waaw boo déggee musique bi ak qualité bi ak thème bi lépp da ci nekk ci biir quoi donc bon moi je te dis félicitations et comme li may wax rek àdduna moom ci loo mën a nekk rek gëmal sa bopp boo gëmee sa bopp rek yàlla day ñëw tu vois parce que fii dara tëbul sotti ku nekk rek avant mu yegg fu mu nekk bañ koy tudd am na fu mu jot a jaar am na ñu ko gëmul woon buñ demee ci biir dañ koy gëm nag c'est-à-dire loolu mooy doon sa force mooy doon sa doole tu vois donc yàlla man bi taxaw xam nga li ci kanam mooy daax incha allah en tout cas man maa ngi sa ginnaaw bés ak sa ginnaaw bul tiit quoi yàlla fa di sutura